département de Tivaouane arrondissement de Méouane ak commune Méouane nu ngi leen di nuyu di yëkkati kàddu gi ci turu comité d'organisation gàmmu Méouane xam ni Serigne Modou Dia moo koy def at yu baree bari di ko defal ay waajuram ay maamam ak ay baayam yàgg koo taxawal fii ci Méouane mu nekk nag xew-xew bu rëy bokk ci xew-xew yi ëpp solo ci département bi ci région bi di xew-xew bu aussi réew mépp fii teew Touba dina fi teew Tivaouane dina fi teew Njaasaan teew fi Ceneba teew fi Laayeen Yoof teew fi mën naa ni gàmm la goo xam ni gàmmuk jullit yépp la di gërëm di sant Serigne Modou mi ko taxawal te ni mu ko daan defee tamit boole ci ñëpp dafa wax ni gàmm gi gàmmuk lislaam la murit tiijaan xaadir laayeen ak ñëpp ci gàmm gi lañ bokk mu defee ko fii nag Méouane mu nekk bis bu rëy ci dëkk bi nekk bis bu rëy ci commune bi ak ci département bi nu ñaan ñëpp nag fépp fu jullit nekk xam ni xew-xew bi xew-xewam la sëriñ Modou di ko woote te ni mu ko rafetale ci dëkk bi ndax biir dëkk bi di Méouane fi mu koy defee ñetti quartier yu mag la Njóob Cuuneen ak Méouane waaye dafa ni gàmmu gi dëgg la maa ko woote waaye nag jullit yi ñëpp a ko bokk mu fexe nag ba ñëpp ñetti quartier yooyu ma leen wax Méouane quartier Njóob quartier Cuuneen quartier Mbayeen ñëpp bokk ci comité d'organisation et de gestion du gàmmu moo waral sunu teewaay fii nu wan ñëpp nag ni nun bis bi mooy sunu bis ndax bisu Méouane la bisub département bi la te sagub dëkk bi la sagub commune bi la sagub département bi la kon ñëpp war cee dugal seen loxo te ni mu ko ñaane ñëpp taxaw nañ ci ñëpp deenu jàpp ni gàmm gi gàmmu diine islam la dëgg la ci turu sëñ Modou lañ koy defee ak turu njar waaye nag gàmm gi gàmmu dëkk bépp la ba tax na incha allah ñun ñëpp dañ ciy dugal suñu loxo di ñaan góor jigéen mag ak ndaw képp ku dëkk ci dëkk bi wala nga dëkk ci commune bi ci gox bi na nga ñëw dugal sa loxo ci gàmm gi bokk ci organisation bi xam ne gan ñi fiy jógee Touba wala Tivaouane ak feneen di ñëw suñuy gan lañu kon ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ku ci nekk am ci taxawaay dugal ci sa loxo dugal ci sa doole dugal ci sa dërëm ba nga xam ni incha allah nañ ko bëggee ci réussite gàmm gi dana ko am te incha allah dana ko am ñuy dellu di sant sëñ Modou di sant aussi tous les membres du comité di ñaan yàlla àggale ñu ci te lañ ca sàkk incha allah yàlla defal ñu ko. di wax ci turu comité bi nga xam ni sëñ Modou moo ko samp ngir gàmm gi waa Méouane yëpp ñoo ko bokk muy lu rëy ci ñun waa Méouane ndax sëñ Modou kat lii rek la mën def gàmmu nga xam ni ñëpp ñoo ko bokk jullit yëpp a ko bokk amul benn tariixa bu mu woowul amul menn mbindeef mu ne fii ci tund wi ci département bu mu woowul ñi mu bokkalul diine sax woo na leen ndax ay soppeem lañu ay wóolaleeram lañu mbaaxam googu nag moom lañ ko wiisee te it ma man koo seede ci sëñ Modou mi xàmmeewul tariixa xàmmeewul kii xàmmeewul kaa Méouane gépp la yéene lu baax Méouane gépp la yéene yiw ba tax ñu sawar ko wuy si tey ji noonu mu wootee tam ñun ñi taxaw nañ ci lépp loo xam ne rek gàmmu gi dina koy jëmale kanam rek taxaw nañ pour yàlla may ñu loola ñu jàpp ko ci ba lépp àgg. waa comité d'organisation bi day bi mbir mi jibee daf ñu woo ñun ñëpp ni ma yëf yi kët du sama mbir man donc mbirum tund wi yëpp la mbirum Méouane yëpp la góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ko bokk mu doon nag mu gàmm goo xam mu dafa bawoo fu sori ndax bu mu ñëwee ci historique gi tuuti kër gi rek xam naa ñaari baat laa ciy wax mooy moom mii dafa jaar ci tànki maamam jaar ci tànki baayam
jaar ci tànk ay ndijaayam jaar ci tànk ay dëkkandoom yi nga xam moo ñoo nekk Meewaan muy ñetti koñ yi di Cuuneen Njóob ak Mbayeen loolee bu ko defee xool ni kat lii moo baax na ci dëkk bi ànd na te waa dëkk bi bu ko defee dañ ci ànd ak moom mu daal ci ñëw taxaw ci temm nag ca mat ko sëkk lil muttaqin wala udwani ala salimin wasalaatu wasalaamu ala xayru xalq sayyidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi suril mayamin ama ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi sant yàlla bu baax moom moo ñu may ñu teew fii daaw may ñu teew fii ren yàlla ñu fi yàgg a teew ay ati at ñu ngi julli ci sangu-sangu yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi tax yàlla sakkunu di jaajëfal cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di ñaan ak jëwli ñu ñëw ji fi nekk ci kaw suuf ba borom pas-pas ba borom tawféex ji di Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool mbàkki tànd ko wér te yi naal yi mu naal ci lislaam yàlla nañu yàlla bàyyil ñu ko fi ba mu àggale yëpp loolu lañu koy ñaanal si am di Mboodu Mbend Fall loolu lañu koy ñaanal suñu maam ju baax sëñ mujj ami sëy moom sëriñ Morja noonu lañ koy ñaanalee ndax moom kat ay at yu bari la am te at mu nekk mooy ñëw teewee nii kon yàlla na fi gën a yàgg te ànd ko wér ndax ko am 86 ans parce que démb bi ma ko nee maam damaa bëgg nga toog noppalu bis bi dama ne sëñ Mour bis boobee la ma ca yëg maa fay teel sama bopp te am na 96 ans te que mag ma toll noonu nag di déplacé ci bis bi kon loolu sant yaa war na jàmm ñu ngi sant suñu ziar bu baax suñu sëriñ sëñ Moustapha Dia moom sëriñ Mour Dia moom suñu wasila noonu lay ñaanal suñu waajur bi ci teewaan sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool ba julli jumaay maam ji tëj jullee noonu lañu ko ñaanal suñu maam ji nekk Ndiassane Yoof Cenaba ba Kaolack ak ummatu islam bépp fu waay nekk teew ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay nuyu te di jox sa wàccuwaay di wàcc nuyoo bi rek fii ñu dëkk ci Meewaan di nuyu imam chef de village monsieur le maire Cheikh Sall suñu xarit suñu goro jàpp ci bis bi lool ak suñu sous préfet bu baax bi nga xamante ni kenn ku ne gis na yéene ji mu am ci bis bi taxawaay yi sous préfet def ci bis bi woote CDD woo ñëpp ñu bokk ko loolu ñu ngi koy sant baax a baax di ziare mbooleem comité de organisation bi ñu toog ñi fi toog de ñooy dëkk bi ndax njóoba ngi nii mbayee na ngi nii sama ndi càmmoñ cuune na nga ne moo tax ñu composé ko nii te li nga xamante ne mooy waxtasima bi Abdoulaye Diamène wala tafaraxoo ci la dëkk bi nekk kon bu fekkee koñ yi bokk dëkk bi ñëpp teew nañu ànd ak seen i njaboot ak seen yéene ñun mënuñoo fay waa Meewaan yàlla na yàlla fay ñu leen ndax lépp lu ñu yëkkati rek ñu ngi yéen ñëpp ñu ci yàpp amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw ñun dëkk bi ñëpp lañ jox cër waaye nag wax di yàlla ñëpp ñu jox suñu cër bi ñu war suñu diggante yéen jox ngeen ko jox suñu cëru baay jox suñu cëru maam ba tey dëkk bi àgg fii kon ñu ngi leen di ñaanal li ñu bëgg dëkk bi mooy yokku ak avancement ci dëkk bi ak lépp lu dëkk di am ñu am ko ñu ngi ko ci ñaan suñu borom mu defal ñu ko baax a baax ñu ngi ziare ñi nga xamante ne tey mooy le président de la république nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy ñaanal yàlla yan bii koy yàlla yàlla na ko yàlla oyofal te àggale yéeneem ndax boo amee kat gaal dugg ci gaal bu daan ëmb ba mucc ñaana gaal gaa mucc ndax ñoom bu ñu amee réussite dëkk bi am réussite ndax ñu ñoo ne ci kanamu dëkk bi kon yàlla na ko yàlla àggale yéeneem noonu la ñu ñaanalee premier ministre Ousmane Sonko nga xamante ni ku ne xam na ni fii ñu toog na fi di sama xarit di sama kóllëre di nit ku baax di ko xam ne bi ñu waxtaanee da nga yëg ni kii ku am diine la ku bëgg lu baax la yéene ji mu am ci Sénégal bëgg-bëgg gi mu am Sénégal yàlla na ko yàlla am mottali ñun tamit ñu ngi koy fàttali tali bi jaar na ci ñu ngi koy wax ni ko xaritoo gi ñu am ak kóllëre gi ñu am na jàpp ci loolu ba lu defal ñu tali Meewaan bi mu mel ni comme tali yëpp ndax Meewaan li ñëpp di am na ko li ko ñëpp defal nañ ko kon nag nañ ko def li ñuy defal ak dëkk yëpp ndax dëkk cosaan la dëkku lislaam la ñu baax a fi dëkk ñu baax a ko dëkkee kon lu baax luy am ci ab dëkk war na am ci Meewaan kon nag loolu premier ministre ñu ngi koy bàyyi loolu xel incha allah te dañ suñu mbindi àgg ci moom suñu làmmañ ak noppam dina ci àgg pour lu man ci dëkk bi ci Meewaan ci defar ko ak li wër Meewaan ba Dayaa Njóob ba Siin Musa Abdou ba ngaa xam ba Pire ba Ngaay parce que yëpp dañoo war a xëttaloo tey dëkk yu mag lañ te fépp foo fi dem kilifaa nga fa ñu baax a fa nekk defaru Cheikh Seydi Hadji Malick nga fa wala defaru Cheikh Khadim nga fa ndax boo demee fii Dayaa Njóob Alaaji Maam Aliou Jóob nga fa di defaru Cheikh Seydi Hadji Malick nga dem fii deret si Maam Sere Fall nga fi foo tourné rek gaa yi baax nga fa kon nag tund yi tund bu baax la luñ ci mën a jàpp ci jàppale leen ci seen yitte muy ndox muy courant muy aw yoon ñu ngi leen ci tàllal suñu loxo te ñaan ñu jàppale leen ci baax a baax noonu la ñuy gërëmee gouverneur ba ci préfet département ba ci suñu sous préfet bi di ñëw ci bis bi nga xam te ne nag mooy gàmm gi di wax ni bis bi ñëw na ñun ñëpp ko bokk loo xam ne Serigne Cheikh bi mu fi nekkee bis ba mu tàmbaloon am na ñeent fukki at man sama bisu bopp bi ma tàmbali sama bopp ci nekku sama baay am na 32 ans fanweeri at ak ñaar sama bisu bopp ma dem muy cant gi tey ñaan gi tàmbali 2013 kon muy ñetti yëf kon nag ñetti yëf yooyu
nañu sàkku ñun ñëpp ñu teew ci ndax kaamil alxuraan yi tàmm nañ ko bu yàgg daaw li ñu wàcceelu ci ay kaamil mat na 1700 kaamil boobu ba tey yéen Touba fu ne ñu ngi wàcce kaamil yi ba Njaayu Njaga fu ne ñu ngi wàcce kon nag ñu ngi wax ni kaamil yi ñu moom muy jiitu ci bés bi ndax ñaan geeg bëgg lu baax ci réew mi ak xasida yi ak turi ay yàlla yi boobu ba tey ay millions yi salat ala nabi ñu ngi ubbi ay groupe di ko ci dugal macha allah ku dugg ci groupe di gis la ñuy def ci turu yàlla kon bés bi li mu àttan bari na kon ñu ngi wootee képp kuy xarit képp kuy sopp képp kuy wëllëre képp kuy mbokk ñu ngi lay woo ci bis bi ndax amuñu dul bis bi ndax kenn ku ci nekkat lala yàlla jox wàccul jox la ko dafa am fu mu ko jaarale muy say waajur te Serigne Cheikh moo nekkoon fii séq ak nit ñi jàmm séq ak ñoom lu baax séq ak ñoom salaam ku bopp métti ngeen dem ak Serigne Cheikh ku am problème guddi dem ak Serigne Cheikh soo dikkee mu def la ma xam lépp ne la tibbal suuf jox ma lu xol boobu amoon nag ak yéenam joojee la ko yàlla di fay ndax al waladu sirru abi doom mooy secret baayam lu ne bu ci bàyyi ci doom lay feeñ kon nag ñu xam ni ñun ni nu mel Serigne bi la ñun tamit suñuy doom nañuy mel ñun lay doon kon ñu bàyyi loolu xel baax a baax sama baay baax na sama maam baax na ngay fexe ba baax sa bopp soo baax sa bopp ba liggéey loo jur mu baax loo amu baax waaye sama baay baax na képp doyul sama yaay baax na képp doyul da ngay googu sa jikko ndax yàlla ba muy tagg ki gën ci ñun muy Seydina Muhammad tëggal ko ci alal tëggal ko ci juddu tëggal ko ay sidit da ko ne wa innaka la'alaa xuluqin aziim yow daal ci dëgg-dëgg yaa gën gaa yi jikko kon yaa gën ñëpp kon nag jikko li ñuy gënantee du ay sidit ak diwoma jur ak koo ni diwoma jur mun la diwoma jur fii kenn ku ne sa waajur la gën sa bopp te àdduna yëgante képp fi des yàlla nopp na ci jaam ñi kenn ku ci nekk cër ba mu la jox ci sa morom yàlla yàlla la ko jox bu ñu ko nangulante rek ñu nangul yàlla suñu borom kon nag ñu ngi sàkku bis bi di ko woote nañ ko daan defee si cérémonie officielle bi dañoo bëgg mu teel te gaaw ndax itam xëy na mënut a gaawe noonu ndax nag ñi fi teew mooy demee noonu mbirum lislaam la mbirum lislaam faaw xol yi day yaatu dënn yaatu ñu ubbil nañ xol yëpp ñëpp ak gan ñi ubbi kër yi ubbi lal yi ubbi néeg jox gan ñi ndax kat gan ñi dañuy ñëw te bu ñëwee ñoom daluñ ci néeg booy xool ci kan lañu dal kon te waa dëkk bi yëpp macha allah muy ñëpp ni ma ko limee ubbi nañ seen i kër ubbi seen i foo jot fu gan dikk da nga demal kër diw macha allah kon lu sant yàlla la kon ñu ngi ñaan daal ñu ñëw ci jàmm dellu si jàmm bis bi képp ku ci teew yàlla fa saajo bu ñu xëyee xasida yi ak turi ay yàlla yi ba ngoon bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi sëriñ Xaadim Kebe moo fas yéene jàng ba timis bu ñu jullee timis rek sëlmal ci la ñuy dugg ci cérémonie officielle bi incha allah bu ñu ko enchaîné incha allah sëriñ Saliou Dia moom sëriñ Mor Dia sëriñ Babacar Sy yar ko mu def fa 27 ans mooy def conférence bi ak Ibou Sini Thiaw laay ñoom ak njabootu Ndiassane ak njabootu Tivaouane ba njabootu Thiénaba ba njabootu Ma Omar Ndak Seck si aada Seck ñoom ñëpp ñu am na ñu jóge ba bitim réew soxna Koumba Diop moom Serigne Saliou dañoo dagg seen i billets ñii ngi États-Unis ñii am na nii ma wax am na ñu jël vol ci suba ni ma départ nañ pour ñëw fii am na ñu ko jóge Espagne di ñëw am na ñoom dañoo fay seen xaalis billet yokk seen xaalis ngir tokki bi soxna Koumba moom Serigne Saliou tudde naa ko doom ba doom bi sëy na tey jii dafa amoo xaytam ak i wëllëreem ñu ngi teew pour ñëw bis bi nag ren dañ ko jagleel sëñ Modou Moustapha moom Cheikhul Khadim moom lañ ciy fàttaliku tey ndax bis bi am na ñeent fukki at sëñ Modou Moustapha bi am ñeent fukki at kon ñu jël bis bi féetale ko taaw Cheikh Khadim boobee nga xam ni moo indi raay bi tabax jumaa ji def fi lépp kon kookee tey moom la ñuy fàttaliku ci bis bi kii nga xamante ni moom lañ ko dara jaale nag mooy nga xamante ni moom lañ tudd bis bi mooy sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao di jàmbaar lool daaw moom a tudde bis ca Fass Mbao bis bu magam boobu daaw mën la ko tudde man rek la ko tudde woon ndeysaan ma dem fa ànd ak mbooloo mun ma tànnal sa bis yi bis bu la neex nga tudde ma ko lii nga ma lebal jaar ko fay man ko nag man bis ba ma lay woore mooy benn muy ca meewaan moom rek lañ tudde bis bi moom sëñ Moussa Al Karim bu Fass Mbao mooy parrain bi moom lañ ko tudde fu ne ni mu ngi koy waaj di gis ni appel yi mu def ci télévision yi fu ne mu ngi fay woote nee na fas yéene indi fi mbooloo ay kaar la fi indi ak mbooloo kum am waa daal xulóos ñëpp lay àndal di ko meewaan loolu sagu meewaan la loolu tawféexi meewaan la loolu tawféexi réew mi la kon tawféexi àdduna bi yëpp la kon nag bis bi nekkul rek bis boo xam ni dañ naa bis sëñ Modou rek la mais ñëpp ko bokk kon nag ubbi nañ ko yaatal ko ñun ñëpp ñu ànd ci jàppale leen taxawuñu ñu bokk liggéey bi ndax ay nag sa bu ñu àndee du ñàkk nagu jiitu loolu yàlla koy dogal boo demee Makka kan ba fa nekk suñu maam Ibrahima moo fa tëdd ñaan fa yàlla ni ko nañ may fàttaliku ba fa àdduna mën a yem kenn fàtt Ibrahima wa isyar fa Ibrahima alxawaayid min al baytu Ismaahila rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim demal Madinatu Munawwara bàyyi Fatima du Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko waxee kookaa tax tey Madina mel ne mel amul tool bayuñ defuñ daal te ëpp alal gën a riche am pétrole lépp leeru Rasulullah demal Touba leeru Cheikh Khadim gaa fa nekk demal Tivaouane leeru Cheikh Sidi Hadji Malick ko nekk kon ñooñee ñëpp ko ne fa nga nekk nga am waaye nag teewul annal bilaada bilaadallah suuf yàlla foofu waay nekk yàlla la fa teg
kon ñun ñii dëkk fii ci Mewane ñu waay Mewane kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gën a woote Cheikh Gora Mbaye bii ñu jox ko cëru islam seexal ko jox ko cër mooy añal gani sëñ bi na sëñ Fall waxoon sëñ Morja ni ko na nga ma añal a gani sëñ Touba yii di gaaw di màggal si laaj ko joxe ndigal ni ko añal a gani sëñ Cheikh gi yii di ñëw ci gan gi ci bis bi tey wàññ na ba ma ko nee foo toll dama ne jekk na kon loolu day wane ni bis bi dootul ay caaxaan te ku ne xam nañ nag nit day sant baa mu xalaat waaye sant awa war na jàmm waaw sëñ bi bàyyi ko nii kon na alhamdulilah rabbil alamin yàlla na yàlla àggaleel yàlla na yàlla fal cat ñun ñëpp yàlla na yàlla defal ñu tawfeex ci dëkk bi yàlla àggali yéene baax a baax waaw tey jii tamit ñu ne ci mbale mi tey setal dëkk bi gis ngeen waa UGC yi fi la ñëw seeni kilifa yabal leen fi ñu ànd ak cawarte bale dëkk bi yëpp indi camion bale ñu dëkk bi te set dafa bokk ci islam ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ni an nasaafatu min iman set ci gëm yàlla la bokk nee na su ma bañoon na xóotal diine dëgg-dëgg balaa nit a julli day socc lu mu ci jublu set dafa am solo ci diine kon bu ñu ñëwee bale dëkk bi setal ko yeesal kër gi fu ñu mën a bale ñu bale ko ba mu set ñoom tamit yàlla na yàlla fay leen di gërëm média bi fi teew yëpp Maam Ndox TV BLB waa rajo Ngaay waa rajo Mewane macha allah sama dëkkandoo yi Yaaga FM sama rajo bopp Muxaddamaat TV ak Pire TV ak ñi fi teew ñëpp te wax nañ ñu dañ koy ni ñu ko defee ni suñu paree amee lay dañ ko jàllale TFM Sen TV ak 2STV te am nañu yéene ñëw ci bis bi ak ñaay FM kon nag média bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñi fi teew ñëpp yàlla ngeen yokku ni ko monsieur Mbaye maa ñaana léegi yàlla na seen télévision yi law àdduna di gërëm directeur xaali bi nga xamante ni moo nekk Yaaga FM ndax kat sama diggante moom ca ba muy nekk ca Tiwaawoon booba suñ tontu El Hadj Diop mii moo ko fi daan di fa taxawu saa bu gàmmu jotee mu man na ñëw yabal waa Alburaax ñu ñëw ànd fekk man loolu yàgg na kon ba tey jii mu jiite rajo fii ci Pire muy Yaaga FM di sant Jibi Jaañ moom parent Jibi Jaañ suñu nawleel waaye suñu xarit la suñu royuwaay la tam nit doo ko koy nawloo di ko roy Jibi Jaañ man sama royuwaay la ngir bëggam lu baax xoola mbalem Tuubaa bi moo ko tàmbali defal yàlla ba tey xoole fi mbalem àgg ubbi rajo tudde ko yaayam nit tamit day fonk ay waajuram kon yàlla na yàlla gudde fanam ñu ngi sant ñëpp ñi fi teew mënuñoo lim waaye bis bi daal mi ngi noonu nañ teel a taxaw ci àjjuma ji ne ci kaamil ak bernde yi suñu xëyee ñu ne ci kaamil ak xasida yi ak turi ak yàlla yi le 21 décembre le 21 lay doon ñu ngi ci woo ñëpp képp ko naa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bis bi Maam Ndox TV mais ñu ngi koy sant ci suba la ñëwoon tawatam dikk toog ànd ak ñun bés bi ak mboolem média yi ak mboolem presse bi yëpp yàlla dafa leen jàmm ak tawfiq ak taysir yàlla nañ ci dugg ak baa génn seeg siin ki daraje muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla def baarake li fi harakatu sukkoon rabbi lazi xat xaadali kun fa yakkoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh